saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko noonu la ñu nuyoo bu baax sunu kilifa yi fi nekk yëpp waaye buñ ca tuddee nag Serigne Fallou Mbacke mii toog di xalifa Serigne Modou Fati Khari waaye di borom kër gi ndax mooy wasiila Serigne Cheikh Lo mii borom kër gi kon buñ ko ci tuddee rek dana yóbbaale kilifa yi fi nekk waaye njabootu Serigne Omar Bousso gi fi nekk dana yóbbaale mboolem cheikh yi fi nekk yëpp kon dañu leen di nuyu te di leen ziyaare nuyu itam njabootu kër gi tàmbale ko ci Serigne Cheikh mi mag ba ci soxna Aminta Lo mi nga xam ne mooy seen xalifa waaye di nuyu baax Serigne Mbacke Lo mi nga xam ne moo mag ci njabootu Serigne Alaaji Njaxat Lo te ñu tudde leen bés bi waaw niñ ko doon defe rek mooy bis bii buñ ko wootee dañ ko teg ci fi nga xam ne rek moom la sëriñ bi doon wax màggal ci sunna mooy biñ tàmbalee nañ ko alxuraanul karim ci mboolem daara yi nekk ci dëkk bi ay bis yëpp ña ngi ci di ko jàng ba yàlla dogal na tey jii ñu def xatmu bi kon nag ni ñuy def rek mooy xamle ne bis bii dañ ko wooteel ku baax muy sëriñ Mbaye Lo sëriñ Mbaye Lo nag di doomi islaam di mbokkum ñëpp di taalibe sëriñ Masamba jokk woon ci sëriñ Dambale di taalibe sëriñ Masamba bu mag ñu wooteel ko nag boole ko ak ñi ko yàlla booleeloon ñuy liggéey muy soxna Caara Kebe waaye soxna Ayda Fall ak soxna Xaddi Sàll yàlla boole woon leen ñuy liggéey ak ku mel ne soxna maam Faati mi nga xam ne doomam la ak sëriñ Modou Mamoun Lo te yàlla dogal ñu fekki ko tey bis bii ñooñu ñoo ko moom kon tey bis bi sët yi nga xam ne ñoo fi nekk ak sëtaat yi taxawu nañ ci doom yi fi nekk tey ba mu egsi fii tey nag ñu wax ne sët yooyu war nañoo xam lan la mooy seen taxawaay nan lañ war a def ba ñoom ñii kat ñu xam fi ñu bokk kon moo tax ñu bëgg ci indi ay tënk donte fii ak 2 heures dafa jege ci ñu bëgg fee doxal loolu waaye ñu amaat yeneen ñu fi war a doxalaale ndax bëgg nañoo jox njabootuk sëriñ Alaaji Njaxat mu jël fi kàddu waaye itam kiy jël kàddu ci njabootuk sëriñ Mbaye Lo tontu leen waaye nu xamal sët yooyu ne leen juumu leen ndax li tax juumu leen bu ngeen wootee lislaam war naa mën a nekk ndax lislaam mooy ak mbokk mooy lislaam te tax na ba nga xamee ne ni yéen yàlla leen a boole ci càllala gu mag ndax kat ñi sant Lo dañoo bokk ci càllal ak surafaaw ay sërif lañu li tax ma wax ko itam moo di ñoom ñii sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jur sayidatuna fatimatu mu jur al asan jur al asanul masna mu jur abdullahi mu jur moussa daawooda muhammad yaxya abdullahi moussa abdul xaadir jilaani yaxya moussa aliyun ibrahima aliyun abdourahman omar suufiyu samaan ibnu suufiyu walid ndasmi aboubacar daam isa maxtaarum daam ak omarum daam maxtaarum daam nag mooy kër gi kon càllal ak sërif gaa ngoogu ñu xam ne kon càllal gu wér a wér a ngi noonu kon lan lañ ca war a teg bi nga xamee ne maxtaarum daam ak omarum daam ñoo bokk ndey ak baay maxtaar di Louga omarum daam di ndaam ba moo tax ku de bokk ci ndaam boo sañtee dañ naan sëñ ndaam ka bokk ci Louga ñu ne sëñ Louga sëñ Omar Sene baa ngi nii toog dend ak ñun kon day mel ne maxtaarum daam moomu moo jur Demba Maxtaar mu jur ñeent wala juróom ñeent ñu góor benn bu jigéen moo jur Aala Demba Njaay Demba Mbërgu Demba Njuga Demba kon ñeent ñu góor ñaangoogu Binta Demba mooy seenu jigéen buñ ko xoolee Njaay Demba mooy mag moo jur Aram Lo moom moo jur Daramaan Wele Bakari Wele Fawad Wele mu jur Alaaji Malik waaye Mbërgu Demba moo jur Balla Mbërgu mu jur Damburi Samb mu jur Saliloo mu jur Anta Salikan mu jur Mamor Anta Sali mi waajuru Xaadimu Rasuul waaye ba tey buñ ko xoolee Njuga Demba moo jur Matar Njuga
ma samba soxna madun awa jama sëñ daam abdourahman kon nag ñu ñëw ci ñeenteel ba mooy Aale Demba Sene Bagay Aale Demba Sene Bagay moomu mooy borom kër gi tey ndax ci la sëriñ Mbay soqi ko waaye bala ñu cee ñëw ñu jëm ci Binta Demba boo gisee tey ñu ne waa Ndaam ak lébu yi dañoo bokk Binta Demba moom yi dañoo wax ne moo jur téemoor Demba téemoor moomu jur téemoor guddi moo jur Jal Jóob mooy maami ñi nga xam ne mooy sëriñ Ndakaaru yi mooy lébu yi waaye kon bala ñu dikkaat foofu ñu ñëw ci Aale Sene Bagay mi nga xam ne tey moo waral bis bii tey Aale Sene Bagay moomu amoon na ci doom lu mat fukk ak juróom-ñett waaye boo ko xoolee Maxtaar Xuja Dramé la taawloo Balla Xuja Dramé Mbargaan Xuja Dramé seen yaay di Xuja Dramé jóge Saalum mu teg ci awaloo Balxiis maloo Balxiis Balla Balxiis awaloo Balxiis Balla Balxiis maloo Balxiis seen yaay ma ngi tudd Balxiis lay waaye boo ko xoolee mu demaat ba bayti mu jël fa awaloo Awa Njaay faaloo Awa Njaay soxnaloo Awa Njaay Marema Baraan Awa Baraan loola doyut mu door a dem nag ngeen sëy jël fa Xuja Kumba sëy indi ko am te juróom-ñett fekk màggat na buñ ko bëggee tasaare loola la ca xewoon day jëlaat lu bari ci waxtu bi te dañuy bañ mu gudd waaye Xuja Kumba sëy moomu moo jur Sire Xuja Kumba Gaydeel Xuja Kumba Yàlla Xuja Kumba Sayib Xuja Kumba Daara Xuja Kumba Anta Sekk Maam Jaañ ak Faaloo kon ñooñu ñooy doom yi nga xam ne ñooy doomi Aale Sene Bagay yi nga xam ne tey ñoo meññ njaboot gii nga xam ne tey ñoo nekk fii kon tey ci biir loolu dañ cay teqi benn doom jëkk koo leeral ndax moo waral bis bii tey muy Sire Xuja Kumba yaakaar naa ne fii ñu toog jataay bi mën na maa wax ne sëñ Mbay ñaar la bokk Xuja Kumba sëy ak ma ngi bokk ci Sire Xuja Kumba waaye ma nga bokkaatit ci Gaydeel Xuja Kumba ndax waajuram bu góor mooy Madu Matar Mor Faa Demba Gaydeel Xuja Kumba kon ci Gaydeel la bokk waaye nag ci waajuram wu jigéen mooy soxna Faati Musa moom i tey jii Musa Daaro mi ko jur Njaay Ndaaga ko jur Njaay Ndaag Sire Xuja Kumba Masata Kumba jëmb Sire Xuja Kumba kon loolu danañ ci ñëw ci kanam tuuti waaye lan mooy doomi Sire Xuja Kumba Ablaay Ndaag la taawloo teg ca Njaay Ndaag Seynabu Ndaag Madu Ngoy Njaay Madu Fatma Sëy Mor Fatma Matar Fatma Mor Njaay Siise Matar Njaay Siise Amintaloo Njaay Siise Xariloo Njaay Siise Faatloo Njaay Siise Battaloo Njaay Siise Mor Borso Moori Borso Bale Fatma Sire Fa Kodde Astaloo Njaay Siise ñooñu ñooy njabootug Aale Sene Bagay ñooñu nag kenn ku ci nekk tey mën naa jël waxtaan ndax ku ci nekk tey sa njaboot buñ ko toppee dana sori waaye dañ cey daal di jël Gaydeel mi nga xam ne tey moo jur tey ji Mor Faa Demba mu jur Madu Matar mu jur kii nga xam ne mooy Sëriñ Mbayloo Gaydeel moomu Aale Sali la taawloo Mor Faa Demba Madu Faa Demba Balla Cokket Daam Xuja Jëbu Madu Mbay Xuja Jëbu Daam Joor Faati Mbisin Masata Anta Mbisin Balla Anta Mbisin Matar Binta loolu mooy njabootu Gaydeel waaye Mor Faa Demba moom yi nga xam ne moom la moom ci biir tey jii mooy njaboot gi Matar Farimata Sire Asta Njaay Madu Matar Daam Bale Faati Mor Faaloo Daam ak Mariama Lo mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Ibra Jeng mii tey jii nekk fi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko kon loolu mooy njabootam waaye dañuy dellu gannaaw tuuti ci njabootu ak Ablaay Ndaag moo jur Demba Maxtaar mu jur Abdou Fama mooy waajuru Sëriñ Matar Kumbalay ak Moussa Lo ak ñam bokkal buñ tuddee njaboot gi day jël lu bari waaye buñ ci tuddee sëñ Matar Kumbalay ak sëñ Moussa ak Jobbeloo day jël lu bari ci njaboot ga ca des ku bokk ak ñoom ca la bokk waaye Njaay Ndaag mi nga xam ne moo bokk ak Ablaay Ndaag moom moo jur Masata Kumba Jëmb mu jur Madun Mbay Maram Jaxate mu jur Alaaji Njaxat Lo mi ñu tuddee bis bii tey Njaay Ndaag moomee itam xam ngeen ne moo jur Masata Kumba Jëmb mu Njaay Maram Jaxate mu jur Musa Daaro mi ñu daan wax Bayloo mu jur Musa Njaay Maram Jaxate mu jur Musa Daaro ak Sallaloo mi nekkoon Tiwaawoon kon ñooñu mooy lenn ci njabootuk Njaay Ndaag waaye Njaay Ndaag ba tey nag moo jur Musa Daaro mu jur Aminta Musa ak Faati Musa Aminta Musa mooy Alaaji Abba moo jur Alaaji Abba Faati Musa moo jur Sëriñ Mbayloo mi tey ñuy waajal bis bii Njaay Ndaag moomu nag am na ku ñu wax Asta Njaay Asta Njaay moomu nag moo jur Sire Asta Njaay moom moo jur Sëriñ Moussa Maram Asan Maram Sëriñ Kuré Njaay Kodd Astu Badiane Lo ak Astu Badiane Lo moomu nag toujours dama koy wax ci biir waxtaan ñu baree bari nit day génn dem fi feneen sëyi fa ñuy wax ay mbokk ba ñu baree bari tey boo leen ne woon tey Astu Badiane ñu ne Badiane la sant Astu Badiane Lo moo jur Goote Xumma ak Màggat Xumma ñu ngi fii ci Gede
ñooñu ak njabootam lañ, kon ñooñu itam ci biir njaboot googu lañ bokk. kon day mel ne boo xoolee loolu dañuy daal di tënk ci biir loola ñu ci baree bari mën nañ ko génnewaat ci biir, ndax njabootug Moussa Daaro des na, njabootug Njaay Ndaak, njabootug Ablaye Ndaak des na, ndax Ablaye Ndaak mooy taaw ba, waaye des na lu baree bari. waaye boo ko xoolee ci biir kër Siré Xuja Kumba googu ma doon lim léegi ñu bari des na ci, tax Madu Ngoy Njaay mii boo ko xoolee moo jur Subayru mu jur Ale Aram. kon Madu Fatma Sëy mooy ndaam kër Madu Fatma, moog Mor Fatma ndaam kër Giri, Matar Fatma Mor Njaay Siise mii ku nekk xam na, Matar Njaay Siise ba tey moo jur Madu Ngoy, tuddee ko Madu Ngoy Njaay male mu jur Siré Faalo mu jur Asan Faati ak Mbayloo ak Ousmane Loo mii, ñooñu ci biir kër Madu Ngoy lañ Njaay googu lañ bokk. Siré Xuja Kumba nag daa amoon doom Madu Ngoy, waaye Matar Njaay Siise it am doom tuddee ko Madu Ngoy Njaay. ñu bari dañuy jaawale Madu Ngoy moom Siré Xuja Kumba ak Madu Ngoy moom Matar Njaay, ndax Madu Ngoy Siré Xuja Kumba Madu Ngoy Njaay la tudd, Madu Ngoy Njaay Madu Ngoy male ca des Madu Ngoy Xarjata Ñaan la tudd. kon ñoom ñaar noonu lañ leen di bëgg, noonu lañ di war a teqale. li taxit ñu di ko teqale mooy sët yii fi nekk di ay gone war nañoo xam ñi ñu bokkal ñan lañ bokkal. waaye boo xoolee tey jii kër gii tey boo du caage ni da ngay wax rek loo kese, ndax kër gi Kebe ngi fi te Kebe mooy ndaam, ndax boo xoolee Omarum Ndaam mi nga xam ne moo jur Baraan Awa Sarr, Anta Loo Yàlla Yusu, Njaga Anta Kumba, Kooloo Kebe ak Babacar Kebe, nga dugg ci askanu Kebe wa te suñ soxna Caara Kebe ma nga bokk ca foofee. kon ba tey dañuy dellu siwaat ci foo xam ne lu jara leeral ma ngi foofu, te buñ ko leeralut ñu baree bari dana leen jaaxal. ndax jàpp naa ne am na tey ñu jàppoon ne tey ku mel ne kii Ayda Fall wala soxna Xadi Sàll, ndax ñoom Sëriñ Mbayloo da leen a indi woon rek ci biir kër gi, déedéet dañoo bokk ca ndaam ba ñëw fii, ndax Mor Faa Demba ak Madu Faa Demba ak Ngóone Loo ñoo bokk ndey ak baay. gone yu bari boo leen ne Mor Faa Demba Madu Faa Demba boo leen ne kuñ bokkal duñ ko xam. kay am nañ bokk mooy Ngóone Loo muy jigéen. kon Mor Faa Demba nii ma ko waxee léegi moo jur Madu Matar mu jur Sëriñ Mbayloo mii ñuy màggalal. Madu Faa Demba nag moo jur Matar Asta Jaara ak Balla Asta Xayru, sëñ Maama Ale Loo mi ña ngi koy ziyaare bu baax muy doomu Balla Asta Xayru bokk ci biir kër gi tey. Matar Asta Jaara Penda Loo muy may wax nii moo jur Càmbutu Sekk ak Ndumbe Sekk ak Jobbe Sekk, ñooñu doomi Penda Loo lañ. Matar Asta Jaara leen jur, Madu Faa Demba ak muy yaayu Ayda Fall mii. kon bu ma nee ne Ayda Fall daa ñëw ci kër gi, daa bokk ci kër Madu Faa Demba door a ñëw ci kër gi, ndax Penda Loo mooy maamam, te Penda Loo mii ak Matar Asta Jaara mii ñoo bokk ndey ak baay. kon day mel ne lépp la ci biir kër gi moom soxna Ayda Fall door fee ñëw. waaye nag soxna Xadi Sàll ñu bari boo leen ne tey soxna Xadi, waaw damay ñëw léegi ci soxna Xadi Sàll. ñoom Maam Mbay buñ jàpp rek ne Sàll la santoon, déedéet Ngóone Loo. xam nga wax naa leen ne Madu Faa Demba ak Mor Faa Demba ak Ngóone Loo ñoo bokk ndey ak baay. Ngóone Loo moomu nag moo jur Baraama Ngóone moo jur Sëriñ Njaxat Sàll mu jur Xadi Sàll mi nekkoon fii ci kër gi. kon kooku daa bokk ak Mor Faa Demba ak Madu Faa Demba door a ñëwaat fii. soxna Xadi Sàll sax amaat ci nag geneen mbokk ci kër Moussa Daaro, ndax boo xoolee Bintaloo ma ko jur Njaay Maram Jaxate, Bintaloo Njaay Maram Jaxate ko jur. kon Njaay Maram Jaxate moomee boo ko xoolee ba tey day delluwaat fa ma leen waxoon léegi ci kër Siré Xuja Kumba, waaw ndax Masata ko jur. kon Masata Njaay Ndaak, kon day delluwaat ba tey ci ñaari yoon. Xadi Sàll da koy bokk ci kër Siré Xuja Kumba, waaye day bokk si waat fii tey ci kër Faa Demba Mor Faa Demba ak Madu Faa Demba. waaye Faa Demba moomu nag Ngiraan la santoon. Faa Demba Ngiraan moomu ak Saynabu Ngiraan ñoo bokk ndey ak baay. Faa Demba Ngiraan nag ni ma ko waxee moo jur Mor Faa Demba mu jur Ngóone Loo mii ma waxoon léegi. waaye Saynabu Ngiraan nag mi bokkal ndey ak baay moo jur Njoogu Sekk. sëñ Asan a ngi nii toog, Asan Loo di sëtam. Njoogu Sekk ka mu jëkk a denc mooy Batoor Maysa, am ca Madu Batoor Sekk nag mooy waajuru sëñ Seex Sekk ak sëñ Mbàkke Sekk mii fi nekk léegi ak soxna Cekka Sekk. ñoom ñooñu Madu Batoor Sekk leen jur. ñoom Njoogu Sekk mooy seen waajur. Njoogu Sekk Saynabu Ngiraan moomu ak Mor Faa Demba Ngiraan ñoo bokk ndey ak baay. waaye ba tey
ci biir foofa waa xam ngeen ne Seynabu Ngiraan ci biir foofu xam nga bor sa Maysa ak Batoor Maysa ak ma jigéen Maysa ak Faati Maysa muy ñeent ñoo bokk ndey ak baay bor sa Maysa moomu moo jur Kumba Faal mu jur Mor Faal Njaarga mu jur Sëriñ Faal ak Moussa Faal bu ma ne Sëriñ Faal Njaarga kon xel yi dana dem ci Ayda Faal Batoor Maysa nag moo jur Madu Batoor mu jur Seex Sekk ni ma ko waxe woon léegi ma jigéen Maysa ba tey moo jur Daawur ma jigéen mu jur Aale Jale ak Amsatu Faal ca Sagata Faati Maysa nag moo jur Xujja Taal mu jur Mën Njaay Jaraaf mu jur Seex Njaay ak Seex Njaay mee ca Ndakaaru ak Matar Njaay mi nekkoon ak Sëriñ Saaliw yaakaar naa ne loolu buñ ko xoolee day dikk ci ñu baree bari ci biir loolu nag xam naa damay bañ a jël lu bari ci waxtu wi mën naa continuer mën naa gën a yaatu ndax tey kat boo xoolee tey ci kër Mor Faa Demba waaye Baay Mbayloo am na ñu bokkal bokk naag waaw Baay Mbayloo ñi mu bokkal Madu Mataar a ko jur Madu Mataar nag mook Sirias sa Njaay ak Mataar Farimata ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk benn baay Mor Faa Demba leen jur Sirias sa Njaay waxoon naa leen ko Madu Mataar ay doomam mooy Mor Faati Faa Xujja muy Faama moom lañ tudde Faama mi waaye aale jëbu sunu waajur man mi ak soxna Mbeen Loo Kumbalay Loo mi waajuru sëñ Mataar Kumbalay ak Xari Loo mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Seex Xari mi nekkoon fii di doomi di waajuru Xari Mbàkke Loo mii ak Xari Mbàkke ma nga xam ne ni moom lañ ko tudde bokk ak sëñ Mbay Loo Faati Musa ak Mbeen Loo ca Aafe loolu njabootu Moodu Mataar Marema Bale ci la bokk maa ngi jéggulu nag am na ci loolu binduma ko bu ma ko dee wax su ma bàyyee kenn ñu xam ne ñàkk gaa bind moo tax mu manqué waaye du ñàkk xam waaye du ñàkk a doyadal waaye boo bindul boo limee li wolof di wax boo limee doo matal loolu lay doon loo bind moom boo limee matal ko waaye boo bindul te lépp bindeesu ndax mbokk dafa yaatu ndax kër yi ma tudd nii kër goo fi duggoon tey génnee fa téeméeri nit ak nangam bala nga ko lim waxtu bi jeex moo tax dañ koy tënk ñun nag yàlla dañoo defal ndimbal loolu ñuy defal mooy tey jii boo xoolee waxoon naa ko fi daaw ci biir askanu Mbàkke wii ku ci bokkul ak ñun bariwut boo ko tënkoon rek ca Mbargu Demba Balla Mbargu Damburi Sàmb Saliloo Anta Sali kan Maam Mor Anta Sali askanu Mbàkke dugg Maam Mor Anta Sali askanu Mbàkke bi day dugg waaye bu la neexee du wàccaat ci beneen escalier bi gën a jege dama leen di wax léeg-léeg damaa am benn mbàkke bu ma waxal mu ne ma maag yow ñoo bokk soxna Amintaloo ma ne ko weesu nañ foofu soxna Amintaloo boolewuñu ndax yow guy mbind nga dëkk waaye nag Siré Xujja Kumbaay sa maam Siré Xujja Kumba moo jur sa maam Siré Faa Kodde moo jur sama maam Siré Faa Kodde moo jur ba Siré Faa Kodde Cubbu ak Borso Cubbu ñoo bokk ndey ak baay dëkk xelli ñu indi ko jox ko Siré Xujja Kumba Borso Cubbu jox ko Faa Kodde Cubbu mu di ko wéttili Siré Xujja Kumba dem caax réew nelaw ca xare ba ñu jóge fa ñu jox ko ñu wutal fa Faa Kodde Cubbu Faa Kodde Cubbu moo jur mat sayib jur sunu waajur ñun ñii di wax ak yéen kon am nañu mbokk ki ma ko doon wax moom itam man na maa wax ne ci sëti Siré Xujja Kumba la bokk ndax boo ko xoolee sëñ Abdou Lahat Xujja Kumba mooy baayam Xujja Kumba loo ko jur boo ko xoolee moom ma ngay bokk ca Madun Penda Ndaata ak Njaay Penda Ndaata ak Ahmadu Penda Ndaata kon ñooñe ñoom itam ci suñ biir lañ bokk muy waa Guy Mbind Mbàkke gu mag gi ñu wax kër sëñ Amar gi ñu wax guy fële Mbàkke Kajoor sëñ Amar Mbàkke sëñ Abdou Majid soxna Mariama Lo Balla sa xayru Madu Faa Demba maanaam sëñ Amar Mbàkke moom sëñ Abdou Majid soxna Mariama ko jur Balla sa xayroo ko jur Madu Faa Demba jur ko sëriñ Yonas Lo di doomi sëriñ Murtala Maama Saa ko jur Xaddi Balla jur ko Balla ummi Madu Mbaye sa taal daam xuje jëbu soxna Mbeen Fallu soxna Astu Lo ko jur sëriñ Ndaam Abdourahmane di ko jur ko sëriñ Abdou Fata Mbàkke soxna ummi Gay Aminta ñaan Faati Moor Balla soxna Astu Gaawaan mii kër daam ndaak kan ni la bokk Mbargu Demba daam ndaak kan ni
kon bay bokkaat ba tey ci kër Mbargu Demba mi bokk ak Aale Demba ndey ak baay sëñ Aliou Mbacke soxna xari yaabaa ko jur yàlla maam jenga ko jur Mbargu yàlla jur ko madun pend madu binta jur ko dëkk ci ndaam kër madu binta sëriñ daan xariloo soxna xariloo ko jur Ablaye Fa binta Souleymane Mbacke madu sayib xuja kumba mooy waajuram kon ñooñ ñëpp ci biir lañ bokk waaye nag boo xoolee ci biir loola da ngay gis ne soxna ami aliya sëriñ Maxtaar binta loo mooy waajuram soxna maam xari mbar awa balla madu ngoy njaay sire xuja kumba sëriñ Seex say soxna say na bu faati balla awa balla kumba ñuul Mbargu yàlla bint madu binta sëriñ Moodu Abdou Xaadir maam asta loo ko jur Maxtaar binta loo ko jur baraan awa ndey madun mbay tooj Maxtaar naar yàlla yuusu baraan awa sarr sëriñ kosa astuloo soxna astuloo ko jur ma jaxate xari jàng Abdul Xaadir buuba dia madu faatma say sire xuja kumba sëriñ jili amidun daaru salaam soxna moomi mbàkke soxna sëriñ Moodu may mbàkke soxna may jaxate sëriñ mbay jaxate maam xaadi ma jaxate Moussa daaro xuja kumba foofu la bokk sëriñ Moodu Abdoulaye Mbacke bu daaru minam soxna mare maa ko jur sëriñ daam Abdourahmane Lo soxna Sooda Mbacke sëriñ Basiru soxna Caara Lo ko jur sëriñ Maxtaar Binta ko jur sëriñ Cheikh Saliwu soxna Xadi Mbacke ko jur soxna Madu Jee soxna Fari Mata Lo sëriñ Maam Mor Mbacke Murtada soxna Rama ko jur sëriñ daam Abdourahmane mooy waajuram sëriñ Abdou Akim soxna xadi silla ko jur sooda jóoba ko jur soxna sayna bu njaay maam jéey jaxate astuloo njaay siisee ko jur mi ma waxoon léegi sëriñ Bass Abdou Xaadir mii soxna daba busaa ko jur busa silla fat jaxate xaari ma jaxate kala musa daaro xuja kumba sëriñ Ahmadul Maxtaar soxna sooda jóoba ko jur soxna xari ma sàmba jóoba ko jur soxna Marema jàndam jur ko soxna faatiloo jur ko soxna faatiloo xarjata ñaan moor njaay siise sire xuja kumba sëriñ Fàllu Mbàkke imam mii tey soxna bintu Mbàkke ku jur soxna astu Matar moor xuja kumba faal anta seek xuja kumba kooko de xanaa moom mook sëñ ma sàmba bokk sëñ ma sàmba ma ngi bokk ci kër soxna asta soxna anta seek xuja kumba sëñ moor awa balla kumba ñuul bala yàlla Mbargu yàlla madun binta sëriñ Aydara Mbàkke safiyatu jaxate faati moor faa demba kon kooku ba tey ci kër Mor Faa Demba la bokk sëriñ Abdoulahat nag moom yaakaar naa fii jëru fee wax Abdoulahatum sëñ Modou Faati Xari soxna Sayna bu loo aala jëbu daam xuja jëbu sëriñ Seex Mbàkke Modou Faati Xari soxna Jóob loo sëriñ Amsatu loo ngaabu sëriñ Basiru Faati Xari loo soxna Daba man na maa wax ne daal buñ ko toppee day mel ne waxtu bi moo ñu jat waaye ci biir loolu mënoon nañu faram-pàcce gone yi nekk ñu xam ñi ñu bokkal ndey ak ñi ñu bokkal baay waaye tënk bi buñ ko xamee nañ fexe ba kuñ gis ñu sant loo ñu jàppanteeg moom te xamanteeg moom ku sant loo te bokk ci ñu sant loo ñu xam ne seeni mbokk lañ ndax ñëpp ci loo lañ bokk si waaye buñ gisee keneen it ñu def leen mbokk ndax kenn ku nekk boo gisee ko jullit bu leen noonoo ak i mbulit ñu jullit ñu bokk nekk benn àndandoo nekk benn buñ yëkkatikoo nag càllal ak sërif gi buñ yëkkatikoo càllal ak ñu baax ñi nañ yëkkatikoo suñuy jëf ndax lee dogalub yàlla la tur wi la yàlla tudde ak tur wi nga tudde sa bopp dafa bokkul tur wi la yàlla tudde moom jërte yëkkati ko tur wiñ la tudde mooy ak a baax wala góorgóorlu na wala jàmbaar la moo fi def lii mboolem ñiñ fi tudd ba ñuy sanc ay dëkk sëñ Modou Moustapha ba muy sanc ci Ndodi ak Usnul Mahab booba ci at yu néew la woon keneen ku ma sëñ Massamba bi muy sanc Daaru Karim ay atam bariwul woon kenn ku ci nekk ci gone yi bi ngay toll fii nga toll tey fii la sëñ Massamba toll woon sanc Daaru Karim gor ko mu tàmbalee fii ci péncum sëñ Mahamadan ba ngay dem Daaru Karim mu dagg ko ñu daggal sëñ Mbàkke Kanni daggal sëñ Omar Boussa daggal ñeneen lépp mu nekk benn àll te booba sëñ Mbàkke sëñ Massamba booba du mag ci saayir kon loola nañ ci góorgóorlu bu baax a baax xam naa li ci des ci waxtaan wi mooy ñu gàttal ko te jox ñi nga xam ne mooy njabootu sëriñ Alaaji Njaxat ñu jël kàddu buñ noppee nag ñu jox ki nga xam ne mooy leen di tontu ci kër sëriñ Mbay bu noppee nag ñu wéel waxtaan wi la cay des. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye